بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. sang yu baax yi faral di topp seen chaîne La Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen waxtaan yu am solo yi ngeen di faral di ànd ak seen soppe seen xarit al Oustaz Mouhamadul Moustapha Kane nuy ñi ñuy seetaan yépp moo xam tabarkàlla ci biir réew mi wala ñi ñuy seetaan ci biti réew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara leen fàtte ni yéen a ngi ànd ba tey ak seen waxtaan wi dellu woon ci tabaski la ca dellu woon tabarkàlla ca waxtaan bi paase mu dellu woon ci yan jur ñoo mat tabaski ak sikk yi nga xam ni su dajee ci jur gi dootul matati tabaski ak tabarkàlla âge bi nga xam ni moom la jur gi di am tax mu mat tabaski tey nag ñu dikk ak yéen ci tabarkàlla rendi man yatawalla azabha ki am tabaskeem tabarkàlla charte yépp daje ci moom kan moo gën a yey ci rendi tabaskeem mu mel ni mbokk yi bokk na ci li nga xam ni sopp nañu ko lool mooy bëgg nañu nit ki su fekkee ni xaru tabaskeem mën na ko rendil boppam mu rendil ko boppam loolu mooy li ñu gën a taamu ñu ni lan moo tax ñu ni ndax sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nañu ni bépp jur bu mu war a rendi rawatina li nga xam ni moom mooy tabaskeem gis nañ ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu ko rendiloo kenn moom moo daan rendil boppam ci loxoom bu tedd boobu te bokk na ci sunna mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu mu def moo tax daxa bi kabshayni amlahayni aqranayni sabaxahuma bi yadihi wa wadaa qadamahu ala sifahihima wa samma wa kabbara moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañ ko ba tàyyi tabarkàlla mu jël loxom bu teddi boobu rendil boppam gàttam waaye tudd yàlla màggal ko loolu da nga ciy jànge ni ndeysaan rendi nag du ñépp ko ñime am na ñoo nga xam ni bu ñuy rendi seen xaru tabaski sax duñ fa jaar waaye tam dañu wax ni ndax su fekkee ni mënoo rendil sa bopp manees na la rendil waa manees na la rendil donte sax am na aada bu ci dugg mooy da ngay gis léeg-léeg bu ñuy rendil nit ki xaru tabaski ñu ni ko jàppal ci mbubbam loolu maanaam aada la rek waaye li am solo moo xam lii xaru tabaski la moo xam lii xaru ngénte la kii rendi moom yéene bi mu xam ni diw lay rendil xaru tabaskeem waaye yéene bi tamit mooy mu xam ni diw lay rendil xarum tuddam bu fekkee ni daal lompañ nga ba mënoo rendil sa bopp su boobaa ñu rendil la aayul waaye liy sunna daal nga rendil sa bopp tabarkàlla moom moo gën moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisu nañ ni lu mat tabarkàlla 63 te mooy 63 fois moom sang bi Muhammad gis nañ ko mu rendil boppam li nga xam ni moom mooy gàttam loolu dafay wane ni rek tabarkàlla kon manees naa rendil sa bopp waaye gis nañ tamit ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
bis ñëw na mu war a rendi tabarkalla jox imaamu alin te mooy sidna alin ibnu abi talib mu rendil ko mu dellu ci li ma wax léegi ni soo mënee rendil sa bopp mooy li gën boo mënul rendil sa boppit ñu rendil la tabarkalla aayul dara nekku ci léegi nag tabarkalla naka la ñuy rendee ñu ni ki nga xam ni dafa jug pour rendi am na ay charte yu ñu bëgg nit ki bàyyi ko xel ba ca njëkk mooy ban mooy bëgg nañ ci ki war a rendi tabarkalla la muy rendi mu ñawal ko te mooy jumtukaay ba mu war a rendee mu ñawal ko lool ñu ni lan moo tax ñu ni ndaxte dee dafa metti loolu benn la ñaareel bi ñu ni nga am yërmande ci li nga war a rendi maanaam da ngay gis ñoo nga xam ni bu ñuy jiital xar war ko rendi ci dañuy takk seen ndigg mel ni ku jëm ca làmb ja pour bëre ci mbokk yi jur gi nga war a rendi war nga fexe ba bu ko rendi ci mar war nga fexe ba bu ko rendi ci xiif war nga ñawal la nga koy rendee pour teel ko libérer ndaxte dee dafa metti bokk na tamit ci li ngay rendi su koy rendi mukk te fekk na yaa ngi koy rendi ci kanamu yeneen jur yi ci des tër xar di ko rendi taxawal yeneen xar yi ci kanamam loolu day ëpp naa def ñu ni kon ki war rendi su fekkee ne ay xar yu bari la bu ci menn xar tabarkal la gisante ak moroomam moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni dee metti na metti goo nga xam ni su fekkoon ni bàyyi may xam nañ ni da ngeen leen di rendi kon dinañuy xalaat dee googu tabarkal la ba xalaat boobu jàpp leen ba bu ngeen jugee pour rendi leen du ngeen gis ci ñoom yàpp woo nga xam ni yàpp wu duuf lay doon loolu kon lu mat a bàyyi xel la bi des tamit mooy ñu ni kiy rendi walan lay wax ñu ni kiy rendi bu tiimee jur gi pour war ko rendi dafay wax ni bismillah wallahu akbar hada anni wa amman lam yudaxi min ummati loolu la sang ba Muhammad waxoon dafa waxoon ni ginnaaw bi ma tuddee yàlla tabarkalla màggal ko maa ngi fas yéene rendi ñaari jur yi benn bi dellu ci man waaye benn bi dellu tamit ci képp ko war a ñëwaat ci sama xeet kon sooy rendi boo ne bismillah wallahu akbar man nga rendi ndax lépp lu ñu rendi te tudduñu ca yàlla loola jaaduwul kenn di ko lekk doo ca tudd keneen sa sëriñ lu mu màgg-màgg dooy rendi di ko ca tudd tabarkalla comme ni yeneen bi diine ñëwagul daanañ seetlu yéefari bu ñuy rend naan bismi hubal wala ñu naa bismi laata ak bismil uzza fii daal li fi doy mooy bismillah wallahu akbar ñu ni rahmaani rahim ji du dugg ndax yërmande dàqu na foofu ndax soo yërëmoon jur gi doo ko rendi kon bismillah wallahu akbar loolu moom ngay wax soo dee rendi loolu tamit lu mat a bàyyi xel la bi ci des tamit mooy ñu bàyyi xel ni bokk na ci tabarkalla yi nga xam ni sopp nañ ko ci rendi ga wala ci naka lañuy rendee bari na ñoo nga xam ni mënuñu rendi waaye rendi nag jur gi dafa am ñaari sidit yu ko seq nga soog a ñëw ci li nga xam ni moom mooy boli gi te mooy raakool bu mag bi nekk ci digg bi ak ñaari sidit yi koy seq ñu ni ñaari yooyu mënuñoo ñàkk a dagg
mënoo leen a ñàkk a dagg soo dee rendi soo daggee benn bi war nga dagg boli gi soog a dagg beneen sidit bi ci des su boobaa rendi ba mat na waaye ñett yi bu ci matul rek rendi bi dafay des ñu ni moo tax soo tëralee xar mi soo tegee paaka bi ba ni bismillah wallahu akbar ñu bari nag dañu ciy juum na nga bàyyi xel ni sooy wàcc moom ngay dagg sooy wàcc da ngay dagg waaye sooy yéegaat da ngay xëcc rek waaye doo dagg mbokk yi sew-sew a ngi foofu te am na ñoo xam ni rek dañuy xiiti suñuy dem dañuy dagg bu ñuy rendi suñuy xëcc dañuy dagg waaye bokk na ci charte bi sooy dem bu paaka bi wàcc moom ngay dagg waaye sooy xëcc da ngay xëcc rek waaye doo dagg loolu charte bu am solo la ci façon bi ñuy rendee loolu moom moo tax nag ñu ni waaw su fekkee ni da nga dawal paaka bi yëg ni ñawul te comme bokk na ci charte bi li ngay rendee mu nekk lu ñaw ñu ni su fekkee da nga dawal paaka bi yëg ni ñawul nga soxla beneen paaka ñu ni kon beneen paaka bi nga jël danga koy teg ba pare soog a yëkkati paaka bi nga doon njëkk rendee waaye jaaduwul nga yëkkati paaka bële soo ko teg beneen bi ci des loolu tam benn sew-sew la bu mat a bàyyi xel loolu moom moo tax dalay wan ni la rek diine dara du ci hasard diine tamit kenn du ci dem ak làmbatu waaye bokk na ci chatti rendi tamit bëgg nañ ki koy def mu nekk tamit ku am kàttan waaye te jur gi teg paaka di lox wala amoo kàttanu mën a rendi li ngay rend loolu tamit kenn chàttu ko te kenn sopp ko ndax wax naa la ni la gaawal libéré li ngay rendi ndax dee dafa metti ñu ni kon sopp nañu nga kàttan gi nekk fi ndax am na ñoo nga xam ni bu ñu tegee bu ñu dawalee benn yoon rek mën nañoo samp seen paaka loolu day moo gën bu mënee nekk su mënul nekkit boo dawalee dawalaat waaye pare ca la ngay rendi waaye kon xam dina dawal juróomi yoon ba juróom benn yoon loolu day tabarkàlla kenn sopp ko ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax mbokk yi kon ci suñu waxtaanu tey tuddal naa la kan moo war a rendi ma wax la ni la boo mënee rendil sa bopp sa gàtt loolu day moo gën mooy liñ ci gën sopp ndax gis nañ ni yonent bi rendil na boppam 63 fois gis nañ ni tamit tabarkalla 63 ans yi mu dund yépp moo daan rendil boppam waaye gis nañu tamit bis ñëw mu jox imaamu Ali mu rendil ko kon day wane ni soo mënul rendil sa bopp man nga joxe ñu rendil la wax naa la tamit ni la rendi boobu am na yoon te am na ay charte la ngay rendee na nekk lu ñaw lool nga am tabarkalla yërmande ca la ngay rendi su koy rendi tamit ci kanamu ay nawlem moom jur gi bu koy rendi te fekk na dafa xiif wala mu mar soo koy rendi tamit bokk na ca charte ya kattan ga na fa nekk bokk na ca nañuy rendee tamit nee naa la booy wàcc ngay dagg waaye booy xëcc booy yéeg da ngay xëcc rek li ngay rendee na ñaw su ñawul wutal leneen teg ba pare soog a yëkkati li nga njëkkoon di rendi kattan tamit baax na ci rendi nga xam ni pour nga gaaw a libérer li ngay rendi nga xam ni bu fekkee ni dawal benn yoon moom lañ ci gën a sopp waaye tiim xar di ko rendi di lox loolu daal jaaduwul kon mbokk yi tabaski baa ngoog tabarkalla waaye kon ci waxtaan bii di ñëw rek ñu dugg ak yéen ci nga xam ni sopp nañu nga génne ko ci yàpp tabaski bi
ginnaaw bi nga rendee ba pare yooyu dinañ ci waxtaan jaar ci jaar bu gàtt rek ñëw ak yéen nag ca tabarkalla julli tabaski suñu paree ci julli gi ñu waxtaan ak yéen ci yi ñu taamu ci bisu tabaski bi muy ya ca dellu ci baalonte àq baak ziyaarante baak yooyu ba tey ngeen di ci faral di ànd ak seen soppe seen xarit al ustaaz Mouhammad Moustapha Kane salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu